عليكم يان بوك جولي غور جيجن كانو كو تي نيك نيغي نويو تي تورو مينستر تيرنولو تي تورو بريزيدان كومينيتورال دو دارو موفتي di nuyu mbolam ñi nga xamanteni ni ñom lañu bokk liggey bi té ñu nekk ay conseil nekk ci dëkk bi bokk ak ñun liggey bi and ndo ci ñu nekk ben pour command liggey bobu mëna dox mu melne tay fi ñu tok ni di wax ci turu ciarlo kenn ci ñun ku ne ci conseil yi nga xamanteni maam ñofi nekk di ñen fuk ak juroom ben wala ñen fuk ak ñent kenn ku ci ne mëna tok place bi wax ci turu ciarlo parce que kenn ku ci ne ma am nga yéene ci doxal li nga xamanteni ni manam moy communauté rural dal musti ngir nitim ciarlo dafa waxone buntu ke ci mbolo mi nañu ko santal ñi nga xamanteni ni ñoy parents d'élèves yi santal ko ñi nga xamanteni ni man ne ci école di jangalé ba njariñ lolu wara mëna dox ba exit ñom ba wara mëna egg ci seen ndongo ngir ndongo yoy man ci jot ni nga xamanteni ni lolu ñu ko bëggé ba njang mi nga xamanteni mom lañ xolé ci daru musti comme ni nga xamanteni daru musti nonu lay genn ci waxtu wu nek ci examen to bi am ci daru musti gën di law ba nga xamanteni daru musti toujours bu ñu tuddé njang mi bu nekkut première 5 première yi du ko genn